kàddu gi. jërëjëf ajaratu Betty Mbow ñi ngi am mbégte mesere nee na looloo koy daaneel sama xarit nee na bu ma ne jërëjëf ajaratu Betty Mbow xol ba sedd sama xarit la. ñi ngi lay nuyuwaat di la ziar waaye ñi ngi del seeg yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan ñu ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu war a waxtaane lu jëm ci wàllu actualité la mu ëmb waaye di delsi ci pajum cosaan parce que actualité ba Sénégal dañ ko ci déglu di ko ci xaar ci li nga xam ne xew na ci penc mi Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu ngi lay nuyuwaat. waa ñoo ngi lay fay di wax auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wala fala tahlamu nafsun ma uxfiya lahum min xorati ahyunin jasaan bi ma kaanu yaxmalun maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew rawatina ci ñu bokkal plateau bi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général de Mouride di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Sidi Mokhtar di nuyu soxna May bintu Cheikh Sidi Mokhtar sëriñ Habib Diop ak mboolem njabootuk sëriñ bi yëpp di nuyu bu baax tamit tey suñu mbokki waa Njàmbe Daaru waa kër Cheikh Moussa Cissé ñoom sëñ Jibi Sey ak jawrin ci woon ak ñoom sëñ Moussa Touré ak mbooleem njabootuk Cheikh Moussa gépp di wàcc siyaaru daaru ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax di ñaan di nuyu tamit sëriñ Xaadim Lo Gaydel di nuyu Moulay Hassis Guèye ak képp ku ñuy seetaan daal ci biir réew mi ak bitim réew. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah tey dañuy bëgg a ñëw ak yow tuuti ci li nga xamante ne bi moom la ñuy wax démb parce que lu tax démb parce que de gis nga ñi nga xamante ni bi feete nañ li nga xam ne moom la ñuy wax 8 mars muy bés bi ñu jagleel jigéen am ñeneen ñoo xamante ni bi nee nañ 8 mars boobu waruñu ko feete mais dañu war a feete le 7 mars di bis bi nga xam ni moom la Sénégal moomal boppam la xewoon ca talaatay ndeer d'abord yow noo jàngatee li nga xamante ni bi mooy bis bi ñu jagleel jigéen 8 mars bi ak li nga xamante ni bi moom la ñuy wax 7 mars boobu ndax war naa mën a remplacer 8 mars bi ñooñu est-ce que yaakaar nga ni war nañ ci mën a am ndam ak et cetera noo jàngatee yëf yooyu. waaw di profito di ndokkeel suñu mbokki jigéen ñëpp ci bis bi nga xam ne doon nañ ko màggal ci àdduna bi yëpp nag muy bis bi nga xam ne dañ ci màggal jigéen loolu nag donte feetu occidentaux la waaye law na ci àdduna ba àgg ci foo xamante ne comme 31 ak 24 décembre nga mel noonu la mel te it ayut li ci ëpp solo rek mooy occidentaux yi ñoom ñoo ko créé lu ci ëpp nag ñoom dañoo wax ne ñu delloo jigéen àqam. waaw xam naa nag su fekkee dañ ne dañuy delloo jigéen àqam waroon nañoo laaj ba xam kan moo jël àqam. waaw nañ jëlloo jigéen li mu moom. balaa ñu ko wax dañoo waroon lijjanti kan moo jël lim moom. kan moo jël lim moom. waaw su ko defee danañ fexe ba bu jotee lim moom it ka ko jëloon du ko mën a jëlaat. ndax li wóor mooy. waaw ci boori occidentaux yi ci la ca Amérique. New York foofu la affaire 8 mars bi jógee. waaw. 1856. 56. ci lañ jigéen ñi njëkk a dajaloo ca Amérique def benn xeetu marche bu metti ab yëngatu. ngir doon ñaxtu ngir niñ leen di traité ak niñ téye seeni àq ci lépp mu dañ. bañ ko defee marche ba doxul. bañ demaatee ba le 8 mars 1908. 1908 ci lañ defaat même mobilisation bañ defoon songaat waxtu daa def marche daal ci àdduna bi yëpp. ci Amérique gépp goog. waaw ca buur bi na maanaam ka jiite woon réew ma nag daal ci bàyyi xel 1909 ci la décrété 8 mars boobu nga xam ne ci lañ génnoon. daal di leen ni àq yi ngeen doon laaj danañ leen ko jox. daal di ci indiwaat àq yu baree bari. li tax nag mu siiw ci àdduna bi ba nga xam ne foo dem ci àdduna bi ñu di ko li loolu mi ngi tàmbali 1977 ci la ko ONU jël. def ko muy fête internationale boo xamante ne foo fépp fu dawlam yegg rek maanaam fu moomeelam yegg rek daanaka dañ koy kii te boo xoolee moo ëmb àdduna bi yëpp loolu moo tax 8 mars nekk loo xam ne àdduna bi yëpp la concerné. mu def ko international. moom sax la ñuy wax journée internationale de la femme defe naa noonu lañ koy waxee. waaw waaw
léegi nag bu dee nag fii ci Sénégal nag ñun am nañ feet goo xam ne dafa dëppoo sax ak 8 mars muy le 7 mars 1800 we boo xoolee mage na première jigéen yi njëkk a mobilisé wu di laaj ak jigéen bi mag na ko muy talaatay ndeer talaatay ndeer mi ngi nekk 1800 we mardi le 7 mars 1800 we loolu nag ñu baree bari dañ koy wax rek daal di ci yem talaatay ndeer jigéen ñaa duggoon ci nekk taal ko ba mu jeex waaye xamuñu lan mooy xilla ji dëgg-dëgg lu waral loolu waaw xilla ji dëgg-dëgg dafa amoon ci jamono yi xam nga dafa am bu dee Kajoor buur ba fay nekk dañ koy wax dammeel bu dee Bawal ñi koy wax teeñ bu dee Siin ñi koy wax buur waaw bu dee nag Waalo dañ koy wax barak bu Waalo ñi koy wax Amat Fatim Borso ci moomeelam ci la xew-xew bii xew Amat Fatim Borso dafa am naar boo xamante ne ku saay-saay lañ ko mën a wooye ndax dafa defoon boppam buur bu soxor ñu koy wax xamaar wuldu moxtaar xamaar wuldu moxtaar waaw moo jiite woon isaaratu trois mooy naari trois yi boo dégloo histoire Afrique Sénégal lu baree bari seen tur day dugg parce que dañoo jege Afrique dañoo jege Sénégal bokk parce que dañoo dikk ci daanaka dexu Mauritanie gi boo ko jéggee rek yaa ngi ci ñoom maanaam dañoo nekk ci digg daanaka ci frontière bi lañ dëkk loolu nag da leen a mayoon xamaar wuldu moxtaar moomu da daan jóge ci jéggi dex gi dugg Waalo bu ñëwee dem ci benn dëkk sàcc fa ay gone wala ay jigéen dem ak moom jéggiwaat dex gi bu demee jaay ko Égypte jaay ko Tunisie jaay ko Algérie maanaam dëkki naar yooyu di fa jaay njaam yi loolu dafa doxoon dafa bokkoon ci lim daan liggéey nga xam ne loolu da ko daan def benn bis nag ñi koy wax mbettum càggaar boo ko déggee mooy xare boo xam ne dañ koo def ñëw def ko waa ndeer te waajuñu ko mooy jékki-jékki bett leen rek daal di fekk Amat Fatim Borso ak Yirim Mañik Mbooj ñooñu seen dëkk bi ñu nekkoon muy ndeer ñu ñëw rek songu leen xeex ak ñoom xeex bu metti ba damm tànk buur ba muy Amat Fatim Borso Yirim Mañik Mbooj ñu jam ko jam-jam yu metti léegi nag jàpp ci armée bi bari ci lool ñu gaañu bi mu baree ñu gaañu naar yi ñu xeex ñu daw jéggiwaat dem bi ñu jéggee dem armée bi daal def benn erreur nag mooy Amat Fatim Borso buur bi dañ koo damm muy dem di faju ji képp ku gaañu woon ci armée bi rek mu yóbbaale la ndar ñu dem di faj seeni gaañu waaw ci la naar yi yëg amee information ne ndeer ndekete kenn desu fa dëkk ba ñëpp dem nañ faju ji bañ demee faju ji léegi nag daal di naar yi dëppaat ndànk ak yoor ñëwaat ci bisub talaata nag dëppook 7 mars 1800 weg yi duggaat ci dëkk bi fekkuñu fa kenn biñ duggee benn garde rek bu ñuy wax Demba Lawbe baraak Demba Lawbe lañ fa fekk mu jàmmaarloo ñoom xeex bu tàng jër moom ñoom ña fa nekkandoonoon bañ jàmmaarloo ba metti ba ñuy demee ba mu yàgg Fatim Yamar Xuriyaaye daal di moom mooy yaayu njëmbat Mbóoj mooy yaayu ndata yàlla Mbóoj mu siiw mi ngay dégg seen yaay ab barak la woon bu lingeer barak la woon bu amoon fayda bi mu demee ba gis na ñii góor ñi dinañ leen rey te bu ñu leen reyee leen na fi des mooy jàpp jigéen ñi yóbbu mu xam ne loolu moom du xalaat mu daal di ne jigéenu Waalo képp koo xamante ne bëgg nga bis bii bu ëllëgee buñ ko nettalee doo rus fa nga nekk nag ma topp képp koo xam ne nag buñ ko nettalee bëgg nga gàcca wala say doom ëllëg ñu koy nettali ñuy rus naga toog fii xaar naar yi jigéeni Waalo yépp topp ci ginnaaw Fatim Yamar Xuryaay moomee mu dugg ci maanaam ni ñu koy waxee te wumbar bi nga xam ne buur bee ko moomoon néeg jigéen ñi fa lañ nekkoon néeg bu nekk ñu sarta fay jigéen ba mu fees ñu jël ay xànc takk ko ba mu dëgër ba nga xam ne kenn du ko mën a tekki ñu dugg ci néeg yi ba ñëpp dugg ñu daal di taal néeg yi mu daal di tàkk néeg yi tàkk ba jeex tàkk dañuy wax sax naan bu dul woon ak xareb jaalawaal yi ndeer kenn du ko nettali ndax jaalawaal yi ndax maanaam kajj gi ñuy wax Yirim Mbañik Mbooj dafa ñëw nag bi mu ñëwee teguñu ci ay weer rek mu daal di dem ca Bourguédé bañ daan wax Samba Galladu daal di fay jël ay renfort dem songewaat naar yi nag xaw leen a jeexal nag waaw la yàlla na wax naan kam min fi atin xalilatin xalabat fi atun kasiratin bi isnillahi loolu daf leen a dal mooy kuréel su ndaw lañ woon waaye bañ yeggee dañoo duman naar yi def leen loo xam ne la leen naqari woon ndeer faj nañ ko
waaye ak lu mën a am rek foofu liñ ci mën a jànge mooy waaw aw jigéen lañ woo xam ne bi ñu demee ba xam ne seeni góor nekkuñu fi ñi fi nekkoon ci góor doon leen aar rey nañ leen léegi leen rek moo des ci seen àdduna mooy ñu dugg ci loxol jaam naar yi continuer ci seen dund di dund jaam di lañ dund de waaye nag duñ dund gor dund jaam la ñuy dund ñu di leen jaay di leen jënd ñu xam ne kat di dund te dundoo dund gor dee ko gën ñu daal di dem rey seen bopp ngir daw ku leen not loolu yi nag nga gis ñu def ko dafa am lu muy jariñ mooy juddu gi ngay juddoo waalo di jigéen ñu ne la jigéeni waalo yii de say maam lañ te bis ñëw na ñu bëgg leen a jël di leen jaay bëgg leen a not bëgg leen a tàqaleeg seen dignité ak seen daraja ak seenu moomeel ñu tànn dee ci ku leen not loolu di ak njàmbaar goo xam ne àdduna da ko téye di ko nettali boo seetloo dafa def jeexital ci bépp jigéen boo xam ne dañ ne la waalo la maanaam dafa dëkk waalo wala ay maamam dëkk fa rek da ngay gis dafay am fugu njàmbaar maanaam bu dee kuy politique bu dee kuy journaliste bu dee kuy way bu dee kuy def business lu mu mën a doon su ngeen nee une deux sax daf lay wax man waalo laa njàmbaar laa xam wala waalo laa du ma caaxaankat loolu daf koy def mooy kon dafay xam ne histoire kat léeg-léeg mu indi loo xamante ne day dem ba day jeexital sax ci askanu lëmm mooy sa maam jàmbaar la sa maam day doon bañ ko not sa maam nangam te muy dëgg nga mën ko vérifier daf lay jox ak njàmbaar te nag jigéenu Sénégal nag suñu waxee ne dañ leen di honoré wala dañ leen di waxtaanee maanaam ci yu mel nii rek lañ leen mën a waxtaanee mooy dëgg jigéenu Sénégal ci njàmbaaram lan lañ ko mën a gisee xam naa ne bu doon ci politique da ngay wax ne dana des ndax ñaari jigéen ba ñett laa mas a gis ñu nekk jox leen ma réew mi ma yore ko te jotuñu leen koo jox gisuma genn jigéen goo xam ne xeex na ba ne jox leen ma mairie Ndakaaru bii wala jox leen ma assemblée bi ma yor ko ñu jox la ko loolu gisaguma ko daanaka nag bu dee ci ay entreprise yu mag yi fi nekk ak yëpp boo ko xoolee bu doon da nga koy natt ak ca góor ña da ngay gis ne taxut ñu mën ñeen caa tagg waaye jigéenu Sénégal lan nga ko mën a jël teg ko maanaam teg jigéenu àdduna bi yëpp boo leen tegoon fii boo ko tegee mu daanu mooy sëy jigéenu Sénégal sëy ci la leen yàlla may mooy dañoo gëm sëy dañoo nangu sëy dañoo jàmbaare ci biir néegu sëy da ngay gis jigéen joo xam ne day sëy ba sëy fu dara nekkut léeg-léeg suñu cosaan gii nga fekk ci sëy boo xam ne boo ko jëloon di ko nettaliwaat soo waxee na sëy ba demee am na ñoo xam ne sax dañ naan lii ay léeb la du dëgg waaw léeg-léeg ci réew mii jigéen daj fi loo xam ne bu nu la ko waxoon nga ne loolu du dëgg te fekk dëgg la jigéen a ko def léeg-léeg jigéen maanaam rawatina nag ci dëkk yi nu wër nga xam ne ñun niñ bëggee sëy ak niñ nangoo sëy nangoowuñ ko soo fa demoon di leen nettali suñ histoire maam yi dañ naa la loolu amul jigéen ngay gis mu jur doom dugal ko ci maanaam mu sëy ba dee moom jur doom dugal ko ci ab sëy di tekki takkaayam di ko jox pour mu neexal ab sëyam jigéen ngay gis joo xam ne daanaka lu ëpp ci ñiy toog di jaay caaf di jaay màdd di daw ci marché bi di daw leen lañ bëgg mooy bu ñu amee ay neexal ay ga doonte seen jëkkër mënu koo neexal ay ñu neexal ay gi loolu jigéen ñi nag am na ci ñoo xam ne xamuñu moo tax ñuy fooyee sëy wala ñu koy caaxaane mais dinaa la jox benn exemple boo xamante ne bariwul lu ñu koy nettali muy ku mel ne soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne moo jur maam Cheikh Anta Mbacke nga xam ne way juru Serigne Touba ñu koy wax sëñ Mor Anta Sali moo ko doon denc ni mu duggee ci sëy mat naa di jàngale bi mu nekkee ci biir sëy bi acte yi mu doon def mat naa jàngale ni mu génn ci sëy mooy li ñuy wax divorce ni mu divorcé mat naa jàngale divorce bu mat a jàngale nag bariwut waaye boo sam moom mat naa jàngale li ko dugal ci sëñ Mor Anta Sali mooy moom ak sëñ Mor Anta Sali ay doomi baay lañ ku ne xam na ne Sénégal seen aada mooy booy am soxna da ngay jël sa doomi baay nga def ko njëkke soxna Anta Ndiaye sëñ Mor Anta Sali dafa demoon waxtaane ci kër war faa denc jigéen jël soxna Anta Ndiaye ne ko def naa la ngay sama njëkke soxna Anta Ndiaye waaje këram ñëw kër sëñ Mor di xaar seet bi ñu xaar ba waxtu wa seet bi war a jot ñëw seet ba ñëwut ñu ne anamu ñu ne seet ba daw naag dugg na fii génn na fee loolu naqari ko mu ne sëñ Mor ndax niñ demee maag yow araam na ci man ma nekk sa jabar wala loolu lislaam nagu na ko mu ne ko lislaam nagu na ko mu ne ko kon nan ma sang muuru ma ñëw nekk soxna si waaye kenn du la rusloo nga toog di xaar soxna gisoo ko looloo ko dugal ci sëñ Mor mu ñëw sëy fa nekk fa ba gis doomi soxna Astawalu Mbàkke ñu koy wax soxna Jaara Buso mu teey lool man alxuraan te sell mu gis sëñ Mor Anta Sali ne ko doomi Astawalu mais day boo ko jëloon fexe ba indi ko ci kër gii neex naa àndal jaamu yàlla ndax ku man alxuraan la te ku teey la te ku dal la sëñ Mor ne ko man dama di sëriñu daara boo xam ne defuma dara awma lu ma mën a demee
di jëlaat beneen soxna. soxna Anta Ndiaye dem jaay ay takkaayam ñëw jox ko sëñ Moor mu dem jëli ci soxna Jaara andi ko ci kër gi. te xoolal acte boobu mu def tey moo dimbali soxna Anta Ndiaye moo dimbali sax mën naa wax Sénégal. mooy sëyib soxna Jaara boobee yàlla def na ca barke. ba Cheikh Ahmadou Bamba juddu ci. ba dimbali njabootuk soxna Anta Ndiaye googee képp. ba tey bu ñu leen dee waxtaanee ci kaw suuf ba tey grâce à soxna Jaara sëyam boobee mu sëy ci kër sëñ Mor Anta Sali. léegi nag mu des divorce bi. kon ci biir sëy bi def na fa acte boo xamante ne mat naa waxtaane ci bi muy génn ci sëy bi sëñ Mor Anta Sali dafa am jigéen ju ñuy wax soxna Issa Dieye Diop. soxna Issa Dieye Diop. baayam moo bind Muxaddamatul Kokki bi bu siiw bi ngay dégg. mu jëloon ko may ko benn sëriñ daara bu ñu daan wax Madun Mbay Sàkkal Aliwa. la ko baayam jëloon jox ko. Madun Mbay Sàkkal Aliwa yàlla dogal mu jote ak Lat Joor. ba mu jotee ak Lat Joor Lat Joor fekk ko ca daara ja xeex ak moom rendi ko. jël loolu yàgg na fa dañ doon jote ci suñ biir di jote di xeex kenn ku ne loolu dafa waaw léegi nag bu loolu amee mu daal di jël soxna sa yóbbaale muy soxna Issa Dieye moomee yor ko ba am ca Moor Issa am ca benn doom ab sëriñ ñëw fa mu ne ko listixaaral ma sëriñ bi ne ko dangaa yor de yor nga soxna soo xam ne dereeti wàlli yooyu daw ci moom wàlli yu rek a ko war a denc soo ko téyee leer gi mu yor ak leer gi ak sa gàllaaj yi nga yor andunu sa nguur gi dana daanu te fa ngay mujj du baax mu fexe ne ko xoolal ma ko kan la ci jigéen ñi ñu xool ba ne ko soxna Issa mii la mu ne ko kii de wàlli yu doo nga ko war a yore mu ne kon dama koy jël dama yët ko sëñ Mor Anta Sali ba mu ko jëlee andil ko sëñ Mor ci li histoire yi nettali mooy sëñ Mor daf ne ko dama fekk ak ñeenti soxna mënaguma jël ab juróomeel ndax lislaam mayuma loolu soxna Anta Ndiaye dégg waxtaan wa xam ne soxna si kat dañ ne wàlli yoo ko war a yor te sëñ Mor mooy moom wóor na ko ne wàlli yu la te bu ko gàntalee bëggut loola daal gàntu mu ñëw ne ko sëñ Mor ndegam kii kat dañ la koo andil te yaa ko war a yore te soo ko man kat du ma fi nekk nga di ko gàntal léegi damaa bëggoon nga yeewi ma des ci kër gi di la liggéeyal di sab jaam di la jàppale ci kër gi ci sa njaboot waaye diggante mbirum soxnaak borom kër mu dañ ci suñ diggante pour nga yor ñett nga mën a jël kii muy ñeent su ko defee mu yem ci su ñun soxna yi ak yow kenn bañ a xam ne da nga maa bàyyi waaye nag maanaam nekkatuma sa soxna sëñ Mor daal di nangu loola mu daal di génn ci kaadaru soxna yi ñu daal di jël soxna Issa moomee dugal ko ci biir kër ga soxna Issa moomu moo jur sëñ Masamba bi ci sëñ Tubaa amee sëñ Masamba daf fee jógee bi mu fi jógee beneen sëriñ bu sant loo jël ko ku ñu wax sëñ Daam Xuja Jëbu moo ci jur sëñ Mudloo Issa sëñ Mudloo Issa mooy bàyyi docteur Ahmed Lo mi ngeen di dégg mooy bàyyi suñ Moustapha Lo ñoom suñ Ibrahima Lo ak maam yi suñ Xaadim Lo Gaydel mi may nuyu bis bu nekk noonu la demee léegi kon jigéen jooju dafa am solo ñu di ko nettali mooy ñu koy xamalaat nit ñi su ko defee ñu xam ne ak njàmbaar dafa am baax ci Sénégal ñu di ko waxaat nit ñi te itam jigéen investissement bi gën a rëy bi nga xam ne saa bu ko defee te xam ko fi mu ko def du ko perte mooy mu investir cib sëy li ci gën ca la ngay investir mooy nga nangul sa jëkkër boo nangulee sa jëkkër di nga jur koo xamante ne ci pénc nit ñi dañ koy nangul te duñ xam lu tax koo bariwaana koy gis mbiram di yomb wala mbiram di dox wala nga bëgg koo toroxal doo ko mën a toroxal fekk ndey ja dafa am liggéey lu mu liggéey gis nga xol bu nangu dëgg xolub ndey ju nangu ak xolub baay bu nangu ba gërëm doom juñ jur maanaam lépp lu mu jub lay dem parce que boolu ñi xam science sax xam nañ ko du ay baatin du dara maanaam énergie bi doom di juddoo dafay jeexital ci doom ci su fekkente na yow ki ngay sëyal demi xol nga ko jox da nga fa bari looy gànt bari looy bañ maanaam énergie boobu nga ëmbe sa doom énergie boobu nga ko jure dafay topp sa doom dafay bari lu muy wuti mu koy bañ dafay bari lu muy dàq du ko jot dafay bari lu koy gànt su dee nag ci nangu ak xol bu sedd guyi ak nangu ak ngërmaane gu wér ci way jur moom ci nga ko ëmb ba jur ko di ko ci nàmpal su màggee daanaka bariwaana lu mu négocier dañ ko koy nangul lu mu jub day egg lu mu laal day dem te loolu boo ko xoolee ci suñu réew mi gis nga bari na kuñ naan la tey ji président Macky Sall mii rek boo jëloon ndayam nga dem ca magi Fatick ya ñu waxtaanal la diggante soxna Kumba Timbo lam doon sa way juru Macky Sall mii da nga ca fekk jeexital yoo xam ne da nga xam ne mérito na mu jur doom ju mën a joxañ di yónni ay moroomam ñi koy demal
boo jëlee bu yàggul Ousmane Sonko mii nga xam ne ay moroomi nawlee ma taxawoon ci tali bii kenn ku nekk naan rey leen ma ndax moom barki démb gis naa ko mu nekk li ci yaayam loo xam ne da ngay xam ne ndeyam defal na baayam lu war a tax mu mën a toog di yónni ay moroomam te boo ko jëloon nday Sadio Mané ak nday koo mën a jël koo xam ne ñu ngi koy tutt doo dellu mukk fekk yaayam yaa fa soon ci biir néegub sëy il faut jigéen ñi xam ne nekk ci biirub sëy te nangul sa jëkkër muy investissement bi gën a mag ndax bu ëllëgee doom joojur mu noppalu waaw loolu daal laa ciy dénk jigéen ñi di leen wax nag at mii état bi nag manipuler na leneen da leen a manipuler ndax at mee ñu génn mbirum Sonko ak Adji Sarr dafa ñëwoon nekk lu naturel ba kenn talut woon feetu ko ni ñu ko war a feetoo ren nag bi mu jub si waatee gis naa état bi jël ay presse manipuler jigéen ñi ba fexe ba jël leen comme Adji Sarr tegal leen ko ci seen kanam ñu di ko waxtaane naan Adji Sarr dugal na ko fa génne na ko fa jaar na ko fee dama leen di ñaan nag bu déwénee na ngeen 8 mars ba mu yegg ngeen jël seen héros yi jigéen ñi jël seen jàmbaar yi jigéen ñi jël talaatay ndeer jël soxna Fawade Wele jël soxna Astu Jànqa yaayu Baay Ñas jël maam Kumba Ndooy jël soxna Jaara Buso jël ñooñi waxtaane leen waaw del nga xam ne bu ngeen dendee waxtaane dina tax ngeen nekk ay jàmbaar dina tax ngeen nekk boroomi fit dina tax ngeen am courage mais su ngeen fexee ba état bi di leen manipuler at mu jot mu jël jigéen joo xam ne da doon lijjanti mbiram dong ba rey ci fukki nit ak nangam ci kàddoom ngeen jël ko di ko tudd ko tuddaat mën naa dem ba yéen bu ëllëgee bu ngeen fi juree doom juy jiiñaate weyool ak di indi fitna ci réew bu leen tooñ kenn yéen a tooñ seen bopp loolu moom dama leen koy dénk waaw nga ne doom juy jiiñaate weyool waaw Cheikh Bara nga ne bu jëlee kii mën nañ fi indi doom ji jiijaate fa wi yol yàlla nañ ci yàlla bu sot kon boo xool leen li nga xamante ne bii moom ngeen di waxtaanee balaa ñu fi indi leneen Cheikh Bara macha allah ci histoire bi li nga xamante ne bi noonu nga ko tojee am na solo Cheikh Bara nag defe naa ni li nga xamante ne bi nag moo ngi lëmbee réew mi mooy waa ji jiite DER nga xamante ni bii moom ay waxam moo ne DER ci penc mi waa jooju nga xamante ni bii nag la mu wax jàpp nañ ñi daal dàqalu nañ ko wax ay kàddu ma ko dàqalu noo jàngatee kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati ñàkk a xam la wala bew noo gisee kàddu bi wala jigéen ñi tiim ko rek muy ratatate dafa borom xam-xam la waaw man nag jigéen bi nga tiimeeg seen maquillage yi Pape Amadou Sarr ndax di nga wax lu ne Pape Amadou Sarr yàlla dogal na démb waxtaanam bi mu doon waxtaan fële ca France defe naa la ko defee déglu naa ko bi ma ko dégloo nag ndeysaan maa ngi ko yërëm lool ndax xalaatuma woon ne sax nag dinañ ko ci dàq donte nag ñaawlu woon naa ko waaye yaakaaruma woon ne dinañ ko dàq donte nag dàq nañ ko loolu moom maa ngi damay njëkk a wax président Macky Sall nag merci mooy nit ki bu am na yoo xam ne waaw non dafa jaadu nañu dàq ko parce que dafa lim laal dafa xaw a sensible te it loolu mu def ko dafay wane ne population bi am na loo xamante ne bëgguñu ko te président bi xam na ko voilà parce que dafa kiiwul mais nag man Pape Amadou Sarr wax dëgg yàlla yërëm naa ko lool di ko ñaanal yàlla may ko yeneeni liggéey yoo xamante ne dana ci mën a suturlu mook njabootam parce que jàpp ma benn yoon ci ne dafa weddi lislaam wala dafay doyadal téere bi wala dafay doyadal ñooñu lislaam ñi déedéet dafa tolloog rek ñoom daloon na fi maître Moussa Diop mi te da leen di dal lu bari mooy dañuy dem France teel faa dem jànge fa nekk fa ba jàppe seen bopp ay tubaab yor xalaati tubaab ba noppi bëgg a ñëw Sénégal di fi liggéey bëgg di wax ak noonu ñun réew mi nekkal intellectuel nekkal lu mu mën a doon mais boo yorul culture générale u Sénégal culture wolof yi ak culture Sénégal gii duñ mën a def saa boo waxee dugal sa bopp ci kàmb ñoom xalaati tubaab yooyu ñu yor il faut loolu ñoom ñii mu dala gut nag baye boo ñu bàyyi ci xel ñu tey waaw da cee bari ñoo xamante ne ñoom ay tubaab lañ de seen yoon nekku ci amuñu benn worma xamuñu nu ñuy waddee wax xamuñu nu ñuy wëlbatee wax xamuñu lenn ci li ñuy wax ñoom nañ wax rek te li ñuy wax ñoom dañ koy natt ci boppu tubaab ba jàpp ne jub na te li jub ci boppu tubaab bokkut ak li jub ci boppu wolof loolu il faut nu xam ko moo tax xam naa ne erreur la waaye du ma considérer mukk ci ne moom dafa nekkul jullit wala dafa bëgg a tooñ nation Sénégal wala dafa bëgg sikkal atte yoo xam ne yàllaa ko atte déedéet moom sax dafa xamul ne tubaab yooyu di ko jàngal ñoom ñooy joxul jigéen ak waaye l'islam moom moo jox jigéen ak xam nga Pape Amadou Sarr li mu jaawale mooy biteel bii daanaka warumaam bëriwut kum neex boo ñëwee rek jàpp laal kum neex boo ñëwee rek jël téye kenn du ne la lu tax nga laal ko
kaamin bi mu fekk ci wet gi nag ñu naan ko boo jàppul wala nga sangu farata ba noppi doo laal kaamin bi mu defee ne dañuy xeeb kaamin bi naan ko yow biteel baa ngi nii ku ko neex ku mu neex laal ko yow ñu naan la buñ jàppul duñ la laal xamul ne loolu màgg la ci kaamin bi jigéen yàlla da koo protéger ba du ko jóg sax laal ko waaw ñi koy laal ak seen loxo sax dañ naan diwee laal diw du ko laal moom nag daa yaakaar waaw diwee jël loxo diwee def nii waaw léegi nag bu ko defee nag ñoom dañoo yaakaar ne kaamin bi ñàkk gi yàlla wax ne bu leen ko laal ak seen loxo laa yamassuhu illal mutahharun daa defee ne loolu yàlla day doyadal kaamin fekk da koo màggal wax gi mu wax ne jigéen dee su jóg rek jóge fee ñëw jox ko loxo dee su jóge fee rek ñëw def ko nangam loola yàlla dafa màggal jigéen banaan la yow a kan foo jógee lu tax nga bëgg a jox kii loxo bu dee góor nag gi nga xam ne moom ma nga nee kum neex nuyu mooy ñun ñooy biteel bi jigéen ñi ñooy kaamin bi gis nga waaw ñun ñooy biteel yeeg portable yi kum neex laal ñu nit jigéen waruñoo laal waaye dama ne yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaan yàlla buy àddu ci diggante doomu aadama yi du wane ne moom xam na góor wala xam na jigéen moom yaa ayyuhan naas la wax yéen nit ñi dégg nga an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan muy digal lu mën a ludul nga illaa iyyaahu ludul nga jaamuma man yàlla waaye boo ci noppee wa bil waalidayni maanaam delloo naa la ci sa ñaari wayjur laata dara maanaam ñaari yaay la bu yàlla jàllee rek ndey ak bàyyi ci topp digg léegi nag ndey ak bàyyi kan nga ci war a njëkk a topp nga ñëw ci hadiisu Abi Hurayrata mu wan la na maanaam ñetti yoon sax da nga ko war a topp sa yaay doo ko dem toppi sa baay kon àdduna li muy rëy rëy ginnaaw bi ñu toppee yàlla mi ñu sàkk nga xam ne moo yeyoo ak topp ginnaaw ba maanaam ginnaaw yàlla jigéen a ëppaat privilège ci lépp lu yàlla bindaat góor doog a ñëw leneen doog a ñëw kon Pape Moussa moomu su diine ji bu fekkee ñi ko jàngal liñ jàng daa mokkut na xam ne l'islam moom daa yëkkati jigéen jox ko gëdd goo xam ne jigéen amu ko woon. d'accord waaw. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis kon xam naa dañuy ñëw ci li nga xamante ni bi Cheikh Bara waa ji ndaw si nee na 7 minutes moo ñu dese. kon 7 minutes yi dañuy ñëw ci parrainage bi nga xam ne président Macky Sall yëkkatiwaat na ko. waaw 7 minutes nag dana gàtt ak man ma mën a jàngat. waaye daal li wóor mooy. fii ñu toll nii su ma la doon misaalal Macky Sall moom xam naa ne tiitaange jim tiit ëpp na. Macky waaw lu ko tiital. dafa jàpp ne dañ koy gañee législatif yi. waaw lu tax nga wax loolu. dafa càmbar. dafa càmbar li jóge ci municipal yi. càmbar ñoom Bart ak ñoom Sonko ni ñu gañee. ak gox yiñ ko gañee niñ ko fa gañee mu wóor ko ni du lu ñuy wëlbati moom. élection yi moom defe naa ne Macky Sall liggéey fi lu tax mu perte mu gañewaat Casamance. baa mu gañe Kaolack. baa mu gañe Dakar gii. baa mu gañe Diourbel ak la ko wër. defe naa ne loolu moom xelam xalaatut ci ne mën na fee wëlbati mbir yi. léegi nag loolu daf ko jural tiitaange moo tax mi ngi bëgg a samp premier ministre nii te mënut a fexe ba def ko. parce que dafay hésité te man damaa xamul ba xam moom bu sampul premier ministre. tête de liste bi nar a demal campagne électorale bi kan lay doon. ku muy doon waaw parce que Macky moom ñi ko jege woon ñëpp da leen a rendi par kenn ban jeex. ministre bi premier ministre bi mu bëggoon a jël man xam naa ne jëlee na ko France ba indi ko Sénégal ba loger ko. bay wax ak moom ban déggoo woon ba dara desul lu suuf la mu dem. waaw damaa diggante bi nag am na kalkal li ko kal nag xawma ko. waaw masoon naa ko. premier ministre kan la. daa xees dëkk Thiès te masoon naa nekk premier ministre aussi. foofu laa yow waaw te mas naa nekk premier ministre. moom jëlee na ko France moom ba indi ko fii ba mu loger. waaw léegi nag. problème bi mooy bu falul premier ministre bi moom il est obligé mu def ko balaa élection législative yi. waaw. par force. da koy def parce que bu ko deful kan mooy uuf mbooloo mi. kan la waa APR mën a déggal xam nga premier ministre moom boo ko nekk nga seen fa ñëpp. waaw buñ la jiitalee ci liste bi ñëpp dañ lay topp rek nga doxal. mais tey boo bàyyee nii mu jaar ni Amadou Ba mënta wax ba waa Dakar dong di ko topp. te loolu liste nationale bi rek dafa day gën a am problème il faut mu fal ko moom loolu moom na bàyyi dute bi. te xam ne na ko bu ko dee def tamit na ko teel a def. tam tamit profil bi mu jël. bu nekkul profil politique dina ko rëccu. profil politique waaw na wut ko nit ku mën a politique mu teg ko. bi ci des mooy parrainage bii mu teg nag. waaw maanaam bi mu naan nan leen sëgg bëre. waaw boobu moom maanaam lii la yaakaaroon. mooy
liste parallèle yi nga xam ne di neexuñu ko ñëpp. da leen di fat voilà nga xam ne day néewal candidat yi pour mën cee génn. parrainage nag man mënumaa nangu ñu dem élection locale nekkoon lu ëpp ñetti junniy candidat. waaw état bi géré ko ba normal. ñëpp dem ci jàmm kenn ku ne jël li nga am te dara xewul. waaw ñu war a demaat ci élection yoo xam ne candidats yi mënta bari ba weesu 40. nga ne il faut ñu parrainage parce que candidats yi dañoo bari te li organiser local nag organiser na législatif. waaw nañ bàyyi tappale yi. li ci des mooy na opposition bi lànk. parce que loolu lépp système la rek boo xamante ne da leen di jéem a néewal doole pour mën leen a gagné. voilà te nag défaite bi nga xamante ne moom daf ko war a am 2022 bii ci législatif yii. day am defet dama ne bu ko amee. daf koy yar bam ne nojj xam nga yaru na fii ne. waaw yaru na. Macky. waaw fii ne nag boo seetloo dal na de. dal na waaye temps yi kay mbar mi moom sax yëkkateetu ko waaye bu législatif yi bu fekkente ne. opposition bi fexe nañ ba booloo. léegi mbar mi yoratul jaasi waaye mbar mi. non mbar mi sax boo doon yëkkati mbar mi sax gars yi di xool mbar mi mu nekk France naan faale wu ma kenn nangam. léegi mbar mi sax léegi ci poste bi la ko denc. léegi moom tempo lay def. mbar maa ngi ci poste bi. non Macky moom fii ne ba ngeen jafe-jafe de gars yi maanaam kay ku ko tooñ mën ngeen a bañ a gaaw am jafe-jafe parce que ni mbir yi tëddee gis na ko. gis naa ko mu naan day def appel xaw ma nu mu waxeeti day wax ak jeunesse bi xaw ma. ma ne ko waa jëfal ak jeunesse bi daaw rek doon nga wax ak ñoom bi affaire Sonko ñëwee le 8 mars da ngaa taxawoon ne wax. dégg naa leen demaat ak ñoom jam ñaajo ne dinaa waxaat fa. tey nga demaat ba déwén naan maa waxaat. jëfal bàyyi wax ji. d'accord Cheikh Bara Ndiaye borom def gis temps bi xam naa ne ci des looy ñëw nag ci pajum cosaan looy may. waaw pajum cosaan mois de mars dafa nekk mois bu bari ay balaa. ay balaa ay xeeti feebar. ay xeeti kilifa yoo xamante ne boo doon seet sax mu mel na sëñ Babacar sëñ Cheikh sëñ Sambay sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma kilifa yu bari sax ci mois de mars la seenug dem di dajal. ay lakk ay mbir yu bari daal. yoo xam ne dafay xew ci biir mois de mars bii. tey nag du fi xaj. mais dinaa am lu ma joxe ci. aayaati quraan yi yoo xamante ne dafay aar doomu aadama nga xam ne mën nga ko denc sax jëm déwén saa bu mois de mars teewee ñi ko mën a jàng ñu jàng ko ñi ko mënta jàng ñu wind ko ñu sangoo ko suñ ko defee yàlla dina leen aar ba déwén ak jàmm léegi nag tey dina bii di ñëw tamit am na lu ma defar mooy benn film boo xam ne bu fekkee danañ ma ko may ñu teg ko ci kii bi mooy ndomba tul yi ma doon defar ko essayé ci fetal sama benn xaritu leet naa moo ma ko defaral mooy dañ ko film ñu takkal ko ñaari xar takkal ko ay xar ak moom mu takk benn bi xar mi takkul ñu dóor mu daanu moom mi takk buñ dóoree day dal ci kawam rek nii wadd ñu dóoraat ci xar mi da ngeen ko fetal mu dee boo koy fetal mu dal ko mu sedd guy da ngay dóor mu sedd nga dóoraat bii duggut nga dóor ci xar mi duggut loolu moom noonu lañ ko def xar mu ñuy fetal mu dee waaw bu mënta dem kon ñu bàyyi ko wala ma def ko wala ñu def ko TV saa rek ko Cheikh Bara sa xar mu moom xar mu ñu fetal yow Cheikh Bara non da ngay wane ne xam nga boo ñëwoon yor sa te nga bañ a wane fa xar yi boo koy kii ministre kii di xaaral xam nga boo ñëwoon jël xar mi taxawal ko nii dóor dalu ko dañ naan du fetal original ak du fetal gu baax xam nga Sénégal lañ nekk tamit da ngay teg ñaari xar dóor benn bi ba ñëpp xam ne fetal nga ko dóor mu dee mi ngi nii du fetalu ko wukaay nga dóoraat tël mu dal ci kaw xar mi wadd def nañ ko de Cheikh Bara waaw loolu daal dama lay wax ne rek dañ ko essayé ba mu leer nañ muy fetal tul fetal boo xam ne dañ koy essayé kon léegi da ngay fetal xari dañ fetal nañ ko de moom waaye kenn gisu ko defoo ko publiquement. non en tout cas daal fetal nañ ko filmé nañ ko loolu moom dëgg la dama lay wax rek bu jaadu wut maa ngi jégalu bu jaadoo xëyru waaye def naa ko. après lu ngeen def xar mi. ñun suñ man nag suñ kër nag man yàgg damaa fekk sama papa ak yooyu ganaar la ñu jël ñaari ganaar de tël benn bi mu dee. ñu jël beneen bi tël di def dara kenn du ko lekk de bi non fetal kay bu reyee sax dagan na loolu moom du problème mu charia ak yooyu kay nit ñi laay wax lu ñu ko gisee. Cheikh Bara looy tëjee. waaw léegi nag di ñëw ci affaire bu dee faj mi ajjuma ñi ngi Tëngéej sëñ Mansour tribune yi su 48 danañ fa faj hémorroïde mooy ñiy seere ballottement yaram buy tàng ndigg luy metti néew kàttan di dem toilette rek air di génn yooyu mooy hémorroïde interne ak externe bi ak bëñ buy metteeg estomac wàllu ngóoraak asma ak diabète ak tension yooyu boo ñëwee incha allahu dañ koy faj
ajjuma ji ak sangat ci ubbiku ci bayre ak yu mel noonu bu dee samedi ak dimanche tamit même programme bii ma wax ñu koy def ajjuma ji moom la ñuy def ca tëngi asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall lundi ci la ñuy faj affaire rab maanaam dañuy faj rab yi ci benn bis ngay ñëw ñu sangat la mocc rab bi mu génn bu dee daf lay teree am njëkkër bu dee daf lay teree am doom bu dee da lay gént ngay sëy bu dee day yàq sa liggéey mënoo am dara bu dee dafay tas sa yaakaar loo yaakaar mu dem bu dee daf lay merloo ba nga xam ne mënoo nekk ak nit loolu lépp boo ñëwee ci même jour lu mu mën a doon dañ koy dindi incha allah ba mu set lundi la nag dañ koy def par kii nu mu tuddati par rendez-vous maanaam nekkul da ngay jóg lundi rek daal ne maa ngi dem kër sëñ Baara faju ji da ngay téléphoné ne damaa yor ay rab bëgg ku ko faj bëgg koo faju ñu jox la jour jox la rendez-vous ba nga xam ne da ngay xam ne jour tel nga war a ñëw nga ñëw ñu faj ko parce que la ñuy jël dafa néew ay 25 personnes duñ ko mën a weesu moo tax nit ñi buñ ñëwandoo ñëpp duñ mën a dugg loolu il faut ñu bàyyi ko xel mardi mercredi jeudi tamit ku ñëw asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall fekk ñu fa lundi daal mooy bis bi nga xam ne bu kenn jékki-jékki rek tëb ñëw boo ñëwee doo ñu gis waaye yeneen bis yëpp moom boo ñëwee boo ñu fekkee Tëngéej wala asalem 2 ginnaaw Madiaye Sall bis boo mën a ñëw rek dinañ gisee incha allahu taala jërëjëf mu nekkoon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu doon ànd ak moom ci waxtaan ci rubrique pajum cosaan numéro téléphone bi di 77 610 81 81 77 610 81 81